يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد bismillah barke borom Touba asalaamualeykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara gannaaw loolu yi seen naafila guddik tey gi di guddik fukkeel gi ak ñett ci weeru koor Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñaari rakan bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex juróomi yoon ku def loolu des na ko ci tabaxal njënne lu rëy ca àjjana te mooy pale bu rëy ca àjjana boo xam ne dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ne lépp wurus lay doon te it néeg bu ci nekk dana am junniy lal bu ci nekk soxna dana ca nekk des na ko ci bindal itam tuyaabay ku woor ñaar fukki at ak ku julli junniy rakka yal na nu ko yàlla man loo te nu def ko na mu ko taamoo mu nangul nu ko fulal nu ko laqal ñu ko fu yàq yëgul barkeb Cheikhul Khadim معظما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد